asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare beneen yoon dal leen jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñuy jàngee anglais dañu tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof di fàttali rek képp koo xam ne abonné goo rek nga abonné ci suñu chaîne bi boo abonné nga bës cloche de notification yi waaw nga activer cloche de notification yi nga xam ne vidéo buñ dugal rek yaa koy njëkk a am. Welcome back to my channel for learning English. Jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who want to learn English. Bu leen fàtte ngeen partage vidéo yi ci mit ak seen xarit yi nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais. Tey nag suñu leçon bi ñu ngi koy def ci lu nga xam ne moom la ñuy wax Korité festival. Korité festival Mubarak maanaam ci lu nga xam ne nii feetu Korité bi la jëm ni ñu waxee baal ma àq baal naa la ak yeneen yo demee ni ñooñ di fàttali rek beneen yoon bi mooy chaîne bi pour jàng anglais rek nag moo ko tax a jóg waaw képp koo xam ne nii seetaan nga vidéo yi bu amee soxla bu la soxalee tamit nga bàyyil ñu commentaire ci suuf.